أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مكي ني سيران السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته نيغي لين دي نويو فين لين باخو نويو غناو بو خامي ني دغ نان سي ويرو كوري وي دغمال بيس بو ماغ دي بيسوب شيخ عبد الاحد مبكي ني فاسيني ييكتي كادو سي نديغالول سيرين بي ووتي ماغال غي نيم كو دان ديفه waye ren nak ku ne xamna ne amna ak ciopiku go xamantene da baye ko ci wayjuram jeurini mouride yi di serigne sidi mbake ibnu cheikh abdul ahad mbake mom cheikhul khadim mi ngi wote magal serigne abdul ahad mbake ci jang alquran ak bernde kenn ku nek defé ko famne lim yi nga xamne dan nañ ko jang ci alquran ñu yok ko bernde yi nga xamne daan nañ ko defit ñu yaatal ko ni nga xamne lañ ko doon defale ci kër gi ci lo xamantene do and ak dajale mbolo niko wayjuram bëgge serigne sidi mbake bis bobu nak mi ngi tombé ak la 4 juin ji ñu deggmal tombé ak ñaar fukki fan ak ñatt ci wéru kor yi mu di ci wax ñim daan sékkal jangam alquran mi tañ doon ay serigne daara ko ci melni serigne mor magat fi ci quartier bëgg bamba ak serigne mamor kan imam touba sam serigne dawda mbay ca kess serigne khadim ñoñu nga xamne ñom la daan andal jangam alquran mi ngi len ci sonni bu baax kenn ku ne daara yi nañ sonni gone yi tambali jang mi bu ñu tuddé ñoñu na day yobali ñi ci dess ñepp way ku ne xamne ne daara yu limul lañu andal ci jangam alquran mi ñom ñepp nak jokko nañ ak serigne ba ñi ngi tambali jang mi nek ci ngir defal adiyal ko cheikh abdullah mbake ku jang khasside yi musawa sile moy jité jangam alquran mi lim bu ci bu ci nit jang mu fexé ba jokk ak mom jokk ko wala mu jokk señ bi jotaliko señ Mustafa ko siar bi nga xamné danako defit diko siaré ji wayjuram dan and ak fédération bi yépp tay nam ko défé won daw la koy défé deppaliko ak digalul señ bi té moy and ak ñaari nit rek dem yobbu addiyé mbolo mi ya salat ci wayjuram ak jëbëlam ya salat ay addiyam ci wayjuram kon dal lolu moy déclaration bi ngeen deug magal gi nañ ko défé won daw ci covid 19 bi contexte covid bi motax non lañ koy défé magal ko tan dajalé mbolo ci bernde ak jang khasside jang alquranul karim ndigal li serigne bi diglé motax té ku ne xamna ni jamono djé ko laaj fimné ñuy sonni ba légui it ci mbirum wañu yi ñinga xamna ñoy saytu bernde yi ñu samonté ak ndigal li serigne bi ab limbu neew ño xamne danañ ko mëna saytu rek lañ fa yitté wu lool nak dañ koy léral wa fédération bi yépp ak dëkkëndo yi nga xamne ño nekk ci koñ bi sa buñ tané ñi ko mëna taxaw bayi leen fañ koy taxaw nañ xamne lool mo dëppok ndigal li la ci topaté moy bernde yi ni nga xamne non lañ ko daan défé non lañ koy défé moy top to ko bam yewen ñu yobbu ko ci daara alquran yi ak kër kilifa yi nga xamne kilifa yi sëriñ bi lañ fofu lañuy yobbu bernde yi ñu samonté ci bu baaxa baaxa baax watandiku mbolo yi nga xamné ñoy dajolo ndax jamono jey ko lajut fini ni ñu teunk fofu kaddu jox serigne bi mu yëkëti ay kaddu teje ko rafetale ko kaddu yi nga xamné mom lañ doon wax wa salaamu alaykum wa rahmatullah as'alu man laysa lahu kufuwan ahad salatuhu anni ala al-abd al-ahad ma ngi nuyu mbokki julit yépp mbokki talibé tay ziaré njabotuk serigne touba gep di am mbékté lool di leen fatali bisu jambaré l'islam ji di cheikh abdul ahad mbacké ñu fassiyene tonku ci ndigal li serigne bi santane ñu fassiyene ko doxale noné may soñi nak talib yépp fu ab talib nek mbolém lo xamé né daan nga ko yëngu ci bis bi daan nga ko ci jëf ñu la ci soñi nga gën ci gorgolu bu baax ci xamné mbirum serigne touba amu tanki ganam la rawati na cheikh abdul ahad nañ ko défé won daw rek dañ ko fassiyene yok dañ ci wañi dara muy ci alquran ji ci khasside yi ci way man ci salatu ala nabi ak walu bernde yi ci berndel daara yi alquranul karim ndax ku ñu cheikh abdul ahad sa xel dana dem ci alquran waye sa xel dana dem ci khasside sa xel tamit dana dem ci daara yi alquran yi ak bernde kon lool liñ ci daan def dañ ko fassiyene yok waye duñ ci wañi dara siyar bi tamit mustafa leral neen ko legi niñ ko fassiyene doxale nonu rek lañ koy wëyele inshallah rabbi luñ ci daan jëf dañu fassiyene mu yok waye fassiyene wañi mu wañi ko waye lepp lo xamne lu jëm ci mobilisation la nak mom na ngeen xamne dara du ci am ndax ndigilu serigne bi motax
waye lepp lo xamé né sëriñ bi diglé nako muy gëna soñé ci alcorane ji gëna soñé ci xassida yi gëna soñé ci bernde yi loolu tamit fassiyene nañ ci def suñu kemt lay katan ñun tamit ba luñ ci defon daw mu gëna faxa kon nak ñoo ngi soñu talib yépp ñu gorgorlu ci doxé ci paspas ak yitté ndax amuñu kuduk ci abdullah té mourid bu né sëriñ touba la yaakar ko né or nga délo ñu ko ci abdullah kon mbolém talib bo xamné da nga yaakar sëriñ touba ñoo ngi sakku ci yow lo man ci alcorane lo man ci khassida lo man ci bernde nga def ko ci bisub serigne abdullah bi ta addiyal ko jere ngeen jef wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.